jërë ngeen jëfati mbokk internet yi ñu topp saa su ne di fi taatal na ay xibaar mbégte contentement la ñu am saa su ne di ànd ak yéen dal leen ak jàmm ci tënkum xibaar ñu dooree ko ki nga xamante ni moo di Mimi Touré wala Aminata Touré mi nga xamante ni yëkkati ay kàddu ginnaaw bi nga xamante ni doon na def ab benn conférence de presse doon jàkkaarloo taskatu xibaar yi. taskatu xibaar bi laaj ko ne ko maanaam nan nga gisee li nga xamante ni moo di parrainage su Benno Bokk Yaakaar ñoom ñu ne matal nañ 3 millions Aminata Touré ne ko Sénégalais yi kenn mënatu leen ndax. moom moomee bi di ki nga xamante ni moo di Amadou Ba moom boo waxee ne matal na 3 millions maanaam ça veut dire que ne moom kon day wane ne daal Macky Sall jamono ji kenn xoolatut ko waaye tamit kenn faletut ko moom moomee daal mooy mbër mi nga xamante ni mooy mbër mu dëgër mi. waaye tamit nee na am na koo xamante ni déclaré na fi nga xamante ni moo di sa Fouta maanaam li mu déclaré ne moom la am si parrainage jébbal ko ki nga xamante ni moo di Amadou Ba li nga xamante ni moom moo ñoo war a woote sax maanaam liste de électeurs yi sax tollu ni ñu mel. kon nee na ñi nga xamante ni ñoo di Benno Bokk Yaakaar li nga xamante ni moom la ñu wax ne moom la ñu am di 3 millions yooyu noonu moom nee na nekkul li nga xamante ni mooy lim bi wér. ñu jeexalee ko ak suñu beneen yaay mi nga xamante ni moom moo yor ministre bi nga xamante ni mooy ministre de la justice di ki nga xamante ni moo di Aïssata Tall Sall moom moomee nag ginnaaw bi nga xamante ni day demoon na fi nga xamante ni moo di Assemblée nationale ñu ko doon xaymaal li nga xamante ni moo di budget bi mu war a liggéey ci 2024 bii moom moomee nag. député yi comme niñ koy faral di defee ministre bu taxaw bu ne ñu laaj nañ ko maanaam nan nga gisee li nga xamante ni mooy détenu yi nga xamante ni ñoom lañ tëj ci prison bi te ñu leen di woowee détenu politique moom moomee nag nee na wéet na li nga xamante ni moom la ñuy wax détenu politique nee na détenu politique amul fi nga xamante ni moo di Sénégal parce que ku jóg yàq wala nga taal wala nga def njëkk su dul ñoolu ñu jàpp la naan détenu politique kon détenu politique amul fi nga xamante ni moo di Sénégal ki xamle loolee di ministre bi nga xamante ni moo di ministre de la justice di Aïssata Tall Sall